بايعت خير الورى باللوح والقلم. ci émission bi nga xam ne moo di al lawh wal qalam ñu ciy dalal lenn ci bindkat yi nga xam ne ñu ràññu ko lañ ci yoonu murit ngir jàngat téere yooyu nga xam ne bind nañ ko tamu laal histoire sëriñ bi ak lu aju ci yoonu murit ak xalaatam. téere bi nuy waxtaane ci jataay bi maa ngi ko tuddee al bu'dul fanni fi shi'r al madih an nabawi li Cheikh Ahmed al Khadim wala Cheikh Ahmed Bamba Mbacké radiyallahu anhu. tur wi li muy wundu rek al bu'du mooy dayo ab dayo la dayo maanaam daraja ju kawe. al fanni ji nekk wàllu xereñ maanaam dayo bu kawe ci wàllu xereñ ci wàllu xarala gi nga xam ne sëriñ bi daf ko wane ci ràbb gi mu doon ràbbu ci wàllu làkk arab di ci bind ay way di ci bind ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu lañ bëggoon rek andil ay firnde ci biir téere bi maanaam xarala googu ak xereñ googu nga xam ne sëriñ bi daf ko wane ci làkkin wi rek ak ci ràbbiin wi loolu dafa nekk loo xam ne day luy teel. mën naa ne sax bu ngeen di seetlu ci njàngum xasida ku ci miin xasida yi léeg-léeg da ngay romb ci warab yu bari yoo xam ne xerañte googu sëriñ bi dina ko fësalal boppam sax dina ko fësalal boppam. maanaam am na fu muy wax ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugatihi di wane ne jagalal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aw tagg woo xam ne jommal na borom niveau yi kawe yi ci luga maanaam ci langue ak littérature jommal na leen dafa yéema xar baaxe ba jommal koo xam ne ku xereñ la am compétence ci wàllu langue ak littérature. daanaka mooy rek lii nu yëg nun tim ba bind téere bi tudde ko al bu'dul fanni loolu daal ci tënk mooy li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw turu téere bi. jërëjëf sëñ almufattis ak docteur day mel ne suñ déggee ni nga waxee mooy dangaa jublu rek ci tur wi wane dayob taar ak xarañ gi nga xam ne moo ne ci biir mbindum sëriñ bi rawatina nag ci wàll wi nga xam ne moo jëm ci tàgg yonte bi alayhi salaatu wasalaam boobu nga xam ne moom la doon def. nga wax ay bayit yu bari yoo xam ne sëriñ bi moom ci boppam da cee wane ni mu rawee arab yi ci xam-xam yooyu nga xam ne moo nekkoon seen xam-xam yu ràññi ko woon muy adab di littérature ak lugha arabiyya langue arabe ak lu mel ne sax naxwu muy grammaire te loolu buñ xoolee bayit ba mu waxoon rek da koy gën a firndeel ba tey an naxwu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wa lii biha ayaan